asalaamaaleykum mbokki Xombal-Link maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk seen tur ak seen sant tey nag ñu ngi fi nga xamante ne nii moom mooy ANER fekk si fii association daara ji action sociale waaye tamit maa ngi toog ak ki nga xamante ne nii moom mooy seen porte parole di Ibrahima nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di fay di leen jaajëfal ci ñoom di leen fi ñëw di suñu événement bi nga xam ne jàng la ci ñun di 4e édition bi ñu leen di nuyu di nuyu ñëpp ñu ngi seetaan. ginnaaw Ibrahima biñ la joxee nga nuyoo ba pare tey bii mooy seen ñeenteelu ak ngeen di def li nga xamante ne nii moom mooy ndogu bi sa weeru quoi affaire bi si li nga xamante ni tey mooy seen association bi di daara ji social si nan la leen dikkee tey ba ngeen am xalaat bi pour di ko def. ok jërëjëf laaj nga ma question bi ma neex tontu parce que daara ji dafa nekk benn association boo xam ne ñu jiitu daara ji action sociale daara ji benn entité la boo xam ne ay nit ñu fi nekk ci toogoon ak waxtaan pour social bu nekk fi nekk am na ay étudiants ay élèves ñeneen ñu nekk en activité ay enseignants ay magistrats ainsi de suite presque corporation yëpp fi nekk ñu dajee am benn initiative muy jàppalante suñu biir ci côté bu nekk ci nekk ak li ngay yëngatu ñuy jàng ñu jàppale leen ñuy liggéey ñu jàppale leen jàppale aussi li nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoo ci côté bi donc noonu lañu démarré continuer noonu di dem ba initiative bi di gën a ubbee ñu commencé ne pourquoi pas ñu dugg ci social parce que puisque ñu ngi def yenn activité yoo xam ni dina générer un peu d'argent léegi loolu ñuy am ñu ko demawaat ci askan bi waaw parce que ñun ñëpp ñoo bokk Xombol te social moom boo ko waxee rek wax nga lépp donc foofu daanaka action sociale juddu ñu ne comme koor nag bisu koor weeru koor weeru jàppalante la weeru solidarité la or que daara ji action sociale nekk daara joo xam ne social moo ko tax a jóg ñu ne pourquoi pas ñu tànn benn jour boo xam ne dañ ciy def social bu fës mooy togg ay ndogu togg ay xewlu jox ko jaam ñi bokk ko ñoom wàccee kaamil waxtaan ñaanal suñu ñoom ñi nga xam ne dem nañ ñaanal tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji pour ñu yokk parce que bu ñu yokkee rek dinañ mën a continuer di def social. waaye ba tamit Ibrahima nee naa la boo nee social rek xel day dem fu sori tey ñan ñoo nekk seen ginnaaw ba ngeen am tey mën a démarrer di togg ay ndogu di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndongo daara ji ak ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw. très bien parce que nekk ci ginnaaw je me dis que ni amul kenn ku nekk suñu ginnaaw parce que ñun ñooy dooleel suñu bopp bu ñuy dooleel suñu bopp mooy lan mooy ku ci nekk li nga am ñun ngay indi ñun xeebuñu dara ku ci nekk li nga am ki am 1000 francs dafay indi 1000 francs ki am 5000 indi 5000 ki am 50 000 indi 50 000 ñu dajale ko def ko yàlla nag moo ciy def barke képp ku def fukki junni ren bu déwénee nga def 100000 parce que social la ñu wax defuñu ko pour gis defuñu ko pour dara dañ koy def pour yàlla donc lépp loo xam ne dañ koy def rek dafay gën a suqali mais amul benn nit bu nekk suñu ginnaaw. mais ba tey est-ce que da ngeen tegee seen programme est-ce que seeti ngeen autorité yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk Xombal pour ñu mën leen a jàppale. ok donc nag ñun ba ñu commencé activité ba léegi mosuñu seeti benn autorité mosuñu demandé benn soutien kenn daara ji action sociale ci ay moyens propres ci lay defee ay activité donc day jaaxal nag ñu bëri dañu naan ñii fan la ñuy jëlee xaalis bi ñuy def nii am na ku nekk seen ginnaaw am na politicien bu leen jàppale mais amul benn politicien bu ñu mus a bind benn këyit bu ndaw ne la jox ñu 100 francs amul mus a am te du mus a am aussi parce que ñun ni ñuy dundee la peut-être boo ko xamul mënoo comprendre ci début ba la woon dañ dem def ay activités yoo xam ne bu activité sociale mais activité boo xam ne retrouvaille lay doon entre ñun ak suñuy rakk ak suñuy mag ñu ñëw toog ku ci nekk génnee xaalis ñu berneelante waxtaan togg def masque de gala ñu dem nag ba ci biir ñu ne pourquoi pas ñu boole ci ñëpp ñu yaatal ko mais pour ñu yaatal ko nag il faut ñu génne ay moyens te moyens yooyu suñuy moyens bopp lay doon waaw dañuy def cotisation daara ji ku ci nekk képp ku ci nekk même booy bu ndaw sax day def cotisation teewul aussi ñu am initiative bu pertinente ñu ne la nawet bi ñu ngi ñëw mais pourquoi pas ñu bay année bi nga xam ni corona dafa am dañoo toog étudiants yi jàngiwuñu enseignants yi jàngiwuñu liggéey bi tamit demeewul noonu ñu nekk fi ñu génne benn set ñu ne nañu bay parce que bu ñu bayee dinañ am xaalis. mais dog ma la balaa ñuy jëm si li nga xamante ne nii moom mooy bay mi mais danga ne ñu yaatal te boo ne yaatal dem war ngeen a
defe naa ne war ngeen a toog tey ba seeni sët wala seeni doom di ko def kon boo ne duñu ko jox duñu si dugal autorité yi te duñ ko leen mës a dugal ba mukk parce que day am moment boo xam ne nii da nga leen di soxla parce que ngeen yaatal nga waaw mais xam nga yaatal bi mën nga yaatal te politique bu ci dugg parce que dès que nga jug nga dem nga seeti benn autorité politique rek affaire bi day am coloration politique parce que dañ naan dañ koy féetale kenn mais ñun loolu la ñuy bañ parce que association bi dafa nekk association boo xam ni politique taxu ko jug donc kon demuñu ci kenn pour politique donc bu ñu newoon tey nañ dem seeti diw moomu ñëw jox ñu xaalisam teew ñu ne ah diw kat moo leen di jàppale kon ñii dañuy politique diw la ñuy jàppale te loolu du vocation bi du loolu politique taxul ñu jug li tax ñu jug moom mooy ñun kat ñu toog waxtaan jàppalante suñu biir d'abord jàppalante suñu biir boobu bañ ko defee ba mu solide ñun léegi nañ ko yaatal jàppale nit ñi donc ñun bañ koy def am na ci ñoo xam ni comme sama classe bi ay élèves la ñu woon amuñu woon fukki dërëm ñu dem ñu jàppale suñuy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw ñoom ñoo yoroon fonds yi di dugal ñun ñuy góorgóorlu ñu nit bu ñu amee 1000 francs sax ñu ñuy jàngal cotiser ñu ko doon jàngal ñu boo amee 1000 francs sax indi donte du ci jariñ dara sax mais da lay permettre yow nga am habitude joxe ñu dem ba yàlla dimbali ñu ñenn ñi dem ba réussir concours commencé di liggéey ñu di joxe am na ci ñoo xam ne ñu ngi jàng ñooñu tamit ñu ngi leen di jàngal joxe relève bi day continuer di dem donc daara ji boo xoolee bu ñu la waxoon ñaata personne ñoo ci nekk ñun sax lim bi dañ koy def ñuy rëcc parce que ba ñuy démarrer demewul noonu mais dafay gën a yaatu romb na sax koñ bi bul jàpp ni ci koñ bi kese la non romb na koñ bi waaw. waaye tamit Ibrahima dina laajaare la tey gis neen li ngeen def macha allah rafet na loolu ndax togg ñam jox ko nit. loolu dara gënu ko rafet. mais est-ce que seen activité si lii rek la yam. non waaw c'est que xam nga activité bi yamul ci lii parce que lii moom mooy di faar xam nga parfois boo waxee togg ñam joxe day am tole day siis ñëpp da naan ña ngay joxe fële ñam ña ngay def lii mais yamul ci lii ñu ngi dem ci yeneen i domaines ñu ngi ci mbay mi ñu ngi ci cours de renforcement yi ñu ngi jàppale étudiants ñu ngi jàppale élèves yi mais ñu ngi koy def en catimini parce que politique ñu defuñu mu siiw mais li ñu daara ji li mu formé ci ay autorité su ma la ko limaloon fii da nga naan moom c'est pas possible à commencer ci man parce que daara ji am na corporation yëpp y a des étudiants y a des enseignants y a des professeurs y a des commissaires de police y a des greffiers n'est-ce pas loolu lim am na ci daara ji te ñooñu ñëpp bañ ciy dugg doon du nekk bu ñu woon lool c'était des étudiants ñuy dem di dem ba nekk lool et que ñun on a aussi à ce que ñooñu tamit ñi nga xam ne ay élèves lañ ak étudiants dem ba remplacer ñu nekk ci ay station yu gën a kawe mu gën a ala daw la. waaw mbokk yi gis nga li nga xamante ne ni moom la Ibrahima di porte-parole daara ji li nga xamante ne moom la indi si leeral ma leen di fàttali yéen a ngi jàkkaarloo seen Khombole link macha allah waaye Ibrahima da nga wax sànq am solo ne yéen a ngi def li nga xamante ne ni moom mooy bay. waaw bon ñun daaw suñu première année bi ñu ngi ko commencé bay nañ presque 6 hectares 6 hectares yi bay nañ ci gerte bay ci ñebe bay ci bisaab donc fond bi donc comme cotisation lañ rek ku nekk da nga génne benn somme de cotiser d'abord ñun li ñuy dëkk commencé mooy suñuy fond bokk ba pare ba ñu cotiser donc comme agriculture lañu wax te am nañu ministre de l'agriculture dinaa la dog parce que nee nga amoo leen kenn koo xam ne topp na seen ginnaaw da ngeen di cotiser te am na ay dëgg la am nañu si ne mais ñii jàng ngi si mais boo tëbee ne ma bay ngeen li ngeen bay naata nga moo xam 6 hectares 6 hectares fan ngeen ko bayee ñu ngi ko bay fii côté kër Mutufa lañ ko bay dañoo dem ci benn vieux bu nekk fii cek Papa Ndiaga Kayra cek Kayra ñu dem exposé ko suñu problème mu nekk lu mu rafetlu mu ne ñu moom ñu ngi door a gis ay jeunes yoo xam ni jug nañ farlu ne dañoo bëgg a bay donc man dinaa leen jox 6 hectares yi ngeen soxla ñu waxoon sax nangam ngeen loolu leen soxla ma jox leen ñu ne ko ñun comme dañuy démarrer ñun fii 6 hectares mu ne dinaa leen jox 6 hectares mais 6 hectares bu ñu ko joxee dafa nekk loo xam ni dafa am ay ngeer am ay garab yu fa nekk ñun dajaloo ut suñuy jaase suñuy ngajjoog yooyu dem déserté ko ruuj ko def ko ba mu set léegi nag cotiser ku nekk joxe ba ku nekk joxe ba pare nag
comme dañu ne agriculture mu am ministre de tutelle bi fi nekk boo xam ni moom moo yor agriculture donc comme ñëpp am na droit bind yónnee ko pour mu soutenir la donc ñu bind en bonne et due forme comme association boo xam ni dafay ñaan ndimbal agriculture pour mën a bay parce que retour la ñu wax à l' agriculture ñu porté loolu dem bind demandé ñu subventionné jox ñu ay entra ay jiw yooyu lañ jël booleeg suñu doole daal di def ñoom bay si soutenir nañu comme ni ñuy soutenir les sources comment dire sénégalais yëpp parce que état la ku bokk ci état am nga droit nga bind demander soutien ñu joxe ko parce que lu état di jox la baykat yi ñun ay baykat la ñu joxe ñu demandé ñu jox ñu donc lu normal la lu ñëpp di def ñu ne ñu def ko comme état des jeunes baykat ñu def ko. mais jamono ji tool bee ngi dox. waaw mi ngi dox daaw bay nañ te ren incha allah bu neexee yàlla dinañ bay waaw bu neexee yàlla dinañ bay. bay nañ te ren incha allah bu neexee yàlla dinañ bay li nga xamante ne ni moom la Ibrahima daal di wax waaye tamit maa ngi nuyu ñëpp képp koo xamante ne ni jamono ji yaa ngi siiwal fi nga xamante ne ni mooy Xomba Link waaye tamit damay dem ba Mbour di fa fekk sama yaay di baax jooju di Ajaratu Ndeye Yacine Touré di ko jaajëfal bu baax Ibrahima ma dellu si waat li nga xamante ne ni moom mooy daara ji tey ñu gis tey yéen a ngi defar seen ndogu daal di def macha allah mais est-ce que tey ngeen defee ni Ibrahima boo leen ko yëgaloon ngeen ko waroon a yëgal du gënoon a xumb que nii gën a am nit ñi gën a ñëw fekk si leen si que politique bañ si bokk. waaw li nga wax tamit mën nañu la ko nangul parce que tamit idée la mais ñun dañoo am benn vision collective boo xam ne lépp lu ñu def rek dañ koy waxtaanee dañuy toog ñu ne nii lay demee ñu waxtaan ci ñu ne nañ defee nii parce que nii moo gën am na defoon noonu n'empêche suñu information day dem dañuy informer Xombol gi dañuy informer Dakar pour nit ñi ñëw jàpp ci journée bi ñu toogandoog ñun ndogoog ñun waxtaan wàccee kaamil def suñuy activité ba pare ñu dem waaw mais tamit fàtte woon naa aussi souligner lenn ci ndogu bi parce que 2 dernières années yi dafa am beneen portée bu ci dugg parce que dafa am suñu benn waay bu nekkaloon ñu bokkoon ci daara ci action sociale ñu koy wax Ousmane Diouf yàlla jëlee ko fi donc ñu ne mënuñu ko dara actuellement lu dul di ko ñaan te pour ñu ñaanal ko comme ñu ngi def activité ci ndogu ci ramadan bi ñu wàccee kaamil suñu xel dellu ci moom ñu ñaanal ko yàlla jéggal ndax yàlla dafa def ni ci weeru koor ci la mu nekk bis bu diis pour bis boo xam ne dafa ñu marqué ñun ñëpp parce que ku bokkoon ci ñun la féete ñu fépp nekk nit koo xam ni il était extraordinaire mënuma sax man wax ci moom parce que su may wax ci moom daf may yóbbu feneen parce que nit la woon boo xam ni ça il sortait de l'ordinaire nit bu dul mer koo xam ni loo ko wax mu ne la sëñ Fall demoon na ba duñ ko sax waxati su man sëñ Fall lañ koy wax amul problème ak kenn ba pare nit ku gëm liggéeyam gëm njàngam jullite ba pare bëgg ñëpp soo ñëwee jour bi ñu koy enterré ci ngay xam ni nit ku baax parce que li mu am jour boobu man de ak samay morom ñi ngi ñaan yàlla ñu am donc nag ñu ne nañ koy fàttali ci jour boobu léegi nag suñu xel day tax tamit day dellu ci famille parce que famille tamit ñun suñu famille la ñu mel ak famille ñu mu meloon ak famille ñun noonu lañ mel ak famille dañuy dem ci famille waxtaan ak ñoom leen soutenir di dugalante ñoom comme parce que soutien du question da ngay yëkkati xaalis rek di leen jox parce que dañ daan gis seen doom bu ñu gisatul seen doom di gis xaritu seen i doom ñuy ñëw ci ñoom di waxtaan ak ñoom seen xel bu ñu mën a dal donc yooyu yëpp dañ koy def donc ñu ngi remercier ay mbokkam bu baax famille parce que famille tamit famille bu gore la famille bu jullite parce que téye nañu comme ñoom ñu téye nañu Ousmane suñu leen waxee activité bi dañuy ñëw jàpp ci def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul donc du ñu def lu ñu sant leen gërëm leen di ñaan yàlla sarax bi yàgg ci seen loxo yàgg suñu loxo ñun ñëpp ñu mën di ko ñaanal ay at yàlla jéggal ko fa mu nekk am naa ci njort bu rafet na ko yàlla dina ko jéggal parce que xol bi mu yoroon ku ko yoroon suñu borom dina dugg sawar
macha allah ñu koy ñaanal rek fi mu jëm gënal ko fi nga xamante ne nii fii la jógee di ñaan suñu borom yàlla na ko suñu borom jéggal te xare ko si àjjana yu kawe kawe ya waaw Ibrahima damay dellu si waat tey gis nañ fi tey association bi nga xamante ne ni moom ngeen teg nii tey muy daara ji tey gis nañ fi mag nit di kër tey ñu ngi voyagé dëkk bu nekk ñu fay dem tey yéen seen kii bi seen association bi da ngeen ko yamale rek si benn place wala da ngeen yéen a ngi xalaat pour dem tey comme xombal la di dem si yeneen dëkk yi pour di fa def lu mel nii. waaw soxna si waaw loolu tamit bokk na ci suñu initiative waaw parce que suñu sañoon dañ dem ba nga xam ne dafay gën a ala daw dafay gën a yaatu parce que lu baax doo ko yamane ci benn bërëb rek mais nag ci bërëb lay commencé amul lu baax mu jékki-jékki rek tas day commencé ci benn bërëb di yaatu ba def am suñu objectif ak suñu bëgg-bëgg mooy ñu yaatu ba def Sénégal gépp ba ñu jógee fii sax di dem ba Europe ak États-Unis feneen di fa defi journée daara ci loolu ñu bëgg nañ waaye nag ñu dañuy tëb rek mu sotti dañuy rampal parce que daawul demee nii dañ daan def bu modeste ñuy continuer at yi dem ñu koy gën a yëgal di ko yëgal incha allah xam naa ni dina dem ba romb fii. macha allah yàlla na ko yàlla def waaye tamit man toujours dama koy wax sama waxu bopp la man maa koy wax ndax nee naa la lu góor mën benn jigéen war na koo war a mën ñaar est-ce que association bi suñu mbokki jigéen ñi ñu ngi ciy gis seen bopp. waaw suñu association bi dafa boole jigéen ak góor ñu jigéen ñu pare ñu ci nekk waaw ñu jigéen ñu bari parce que ñun xooluñu góor rek non parce que boo ñëwoon toog fii fekkee suñu réunion wala nga fekkee suñu toog waxtaan mais jigéen ñi góor ñi ñoo nekk jigéen ñi am nañ ci poste góor ñi am nañ ci poste jigéen ñi dañuy togal góor ñi dañuy togal donc du jigéen du góor ñi rek jigéen ñi góor ñee ci bopp te jigéen ñi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax parce que lépp loo xam ni idée la boo xam ne xalaat nañ ko muy doxal jëm ci jigéen ñoom dañuy ñu exposé ko ñun ñu taxaw ci am nañ ci bari yoo xam ne social yu bari yoo xam ne du jar ñu koy wax mais dañ koy def jëmale ko ci jigéen peut-être un de ces quatre bis dina ñëw dinañ ko génnee ba mu fës waaw parce que nag luy door a door la bii mooy 4e année nañ dem ba ci kanam ñu dem ba ci kanam ñëpp dañ ci gën a gis seen bopp bu mu fës incha allah. bii mooy 4e année est-ce que tey at yi ngeen ko daan def. jànkonte ngeen seeg lu metti wala. non parce que man du ma ne jànkonte nañ ci lu metti bu dee waxtaan wax dëgg kese la parce que mbooloo mooy doole te bu ñu jàppoo déggoo rek problème du am jafe-jafe du am te loolu dafa nekkoon suñu doole mooy lan mooy déggoo bi surtout déggoo bi amul ci mag ndaw ak xale amul mu différence boobu doo mën a xàmmee ku mag ak ku nekk xale parce que idée lañ dañ demee bu mag waxee sax te li muy wax tegu ko ci li nga xam ni xam-xam la xale bi mën naa xam da koy wax moom dafay am benn modestie d'accord donc kon problème mën na am de telle sorte que ni lépp lu ñuy song rek doole boobu moo ñu dem poussé ba duñ ci am benn problème duñ ci am benn jafe-jafe dañuy ñëw rek mu jàll yàlla def na ne xëy na ni mbooloo boobu ak déggoo bi yàlla dafa ne boo leen mbooloowee doon fukki nit te déggoo rek man ma dugal ci sama loxo man jàpp naa ni suñu borom moo ci dugal loxo moo tax jafe-jafe amu ci. macha allah gis nga li nga xamante ne ni moom la Ibrahima wax di porte-parole daara ji man nee naa leen damay kontaan si li nga xamante ne ni moom ngeen def parce que ay doomu Xombal lañ jël xalaat bu mel ni di def social nee nañ nag demeewuñu si tubu kenn nekkul seen gannaaw ñoom ñooy boole seen li ñu am ak li ñu amul def li nga xamante ni loolu la leen seen doole may ñu sedd si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw di doole yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk fii macha allah waaye tamit képp koo xamante ne nii jamono ji yaa ngi leen di déglu wala yaa ngi gis li nga xamante ne ni moom la ñuy def soxla nañ ki la ku leen soutenir si li nga xamante ne ni moom mooy seen association bi lan mooy sa kàddu bu mujj Ibrahima. waaw kàddu bu mujj moom mooy di sant ñu seetaan di sant membre daara ji parce que dama naan daara ji dooleem mooy ressources humaines mais nit ñi nekk ci daara ji ñooñu ñu xale mag ndaw dañ leen sant parce que loolu mooy suñu doole yoruñu ay milliards mais ressources humaines bi ñu am
mu ëpp ay milliards parce que bu ñu yoree 100 000 francs rek bu idée yi génnee 100 000 yooyu day mën a dugg 10 millions de telle sorte que ni ñun suñu kees day am xaalis bi bu ñu soxla sax eddu kenn donc loolu dañ koy sant ressources humaines ak mag ñi nga xam ni ñoo nekk ci kanam parce que dafa am ay mag ñu nekk ci kanam ñu ñuy dooleel mën naa ci citer quelques jeunes pour bañ a juum mais am na ku ñuy wax Alioune Badara Gueye am na ku ñuy wax Yamar Mbaye am na Babacar Ba ñu ngi koy wax SG am na Maxu yaa ngi dégg am na Pape Moulou Dieng ah ñooñu ay mag lañ yoo xam ni dañoo nekk ci daara ji uuf ñu parce que ñoo affaire bi ci ñoom la jógee pour dire vrai parce que bu lëkk lekkee alam na ko gërëmee coy parce que ñoo nekkoon ci mbir mi di ko doxal ba ñun ñu am fit ñu ñuy dooleel di ñu dooleel ba ñun ñu am fit tey jii ñoom ñu mën ciy génn démarqué wu jox ñu ñun ñu organiser mais ñoom ñoo daan organiser di ñu jàngal ba ñu xam donc ñooñu tamit il faut ñu jaajëfal leen balaa ñu dëkk waaw ak maire yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi maire yi duñ bàyyi maire yi bàyyi wuñu suñu doole dafa garaaw parce que maire yi sax bàyyi wuñu ak paa yi nekk ci koñ bi dañuy ñëw di wax seen xalaat donc du jeunes yi kese donc ñooñu tamit ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan yàlla jàggal leen fi parce que soxla na leen fi donc di gërëm tamit sama rakk yi ñi nga xam ni man maa leen féete mag ak ñi nga xam ni maa tolloog ñoom âge ñooñu ñëpp man leen di gërëm di leen sant parce que ñoom ñoo ci jàpp ñu ngi nag ñaan waa Xombol di ñaan waa àdduna yëpp ñu ñaanal ñu jàppale ñu ci xalaat ba ñu romb fii parce que loolu lañ bëgg te lépp lu ñu am rek ñu dañoo bëgg mu ñëwaat biir Xombol waa Xombol jariñoo bu ci waa Xombol jariñoo nag ba pare ñu tas ko mu jëm ci àdduna parce que nag bàyyi sa wewu tànk waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla may ñu teew ko déwén te bu déwénee aussi ñu dàq ren te incha allah bu neexee yàlla ñu dàq ren sax. jërëjëf Ibrahima gis nga li nga xamante ne ni moom la indi si leeral waaye tamit nee naa la yamagut fii topp leen ma génn si biti gis li nga xamante ne ni moom la leen waa daara ji indil teewuli dinañ tàllal suñuy micro ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk si association bi ñoom tamit ñu wax si seen xalaat waaye dama leen di jox rendez-vous si kanam tuuti incha allah ñu gis si ñi nga xamante ne noonu la waa daara ji dem Ibrahima ñu ngi leen remercier bu baax